La police marocaine. La police marocaine. soo de laaj nday sunu bundu kër yi jàpp ñu andi ñu fii def lu leen neex waaw lii autorité Sénégal yi dañ see war a jug autorité Sénégal yëpp ñoo war a jug si lii nii laaj bunt yi di def lu leen neex nii autorité Sénégal yi ñoom ñoo war a jug si lii nii waaw nous on parle nous sommes tous des fils du Sénégal mais lii nii du yoon lii du yoon lii du yoon lii médias yi ñoo si war a wax marocains yi di wër di dajji buntu kër jàmbur yi marocains yi ñoom ñu ngi nii ay doomu xaraam lañ ñu ngi nii dajji buntu kër yi lañ fi nekkee di jàpp nit ñi si benn lu nekkul benn droit ñoom ñëpp def suñu kër ay doomu xaraam. waaw comme pare ñu ngi siyaare bu baax yaa ngi si jàmm bu baax ñu ngi siyaare ñu ngi fii nii si Kër Ma Africa comme ni mu la ko waxee woon maanaam comme ñëpp gars yi nekk fi Europe suñ jóge si àdduna bi suñ ñëwee bu la dofulee maanaam fii dañuy ñëw si Kër Ma Africa bi nekk fi quoi ba la ñuy dem mais si kaw nekk boobu yëpp noonu dañuy fay da ngay wëññee fii da ngay fay fi nga tëdd da ngay fay lekk da ngay fay sangoor yëpp daal comprendre te loolu mën naa ñàkk fii moom nag dafa nekk jigéen boo xamante ni moom amul kenn ku nekk si gërëm amul ku koy jàppale looloo taxoon nag ñu daan def pour jébbale ko quoi bu ko defee ñu jox ko autorité yi pour ñu mën si jot bu baax a baax Kër Africa moo nekk nii gars yi ñoo nekk nii fii bépp Sénégal daal moo fi gën a néew sax maanaam ab Sénégal moo fi gën a néew ci jotaay bi ay Camerounais ay Maliens ay Ivoiriens ay Guinéens ñëpp ñu fi daal maanaam koy mën di seet rek moom mi ngi fii nii si Kër Africa bi léegi maintenant dafa am ñoo xamante ne moom dañuy bañ ñu jël seen kanam quoi bu ko defee yow bu accès si yow rek nga xool noo defee kii bi gis nga drapeau bële mooy drapeau Mauritanie drapeau Sénégal drapeau Maroc moom moo nekk noonu léegi ñu jël Maman Africa mu wax la li mu xalaat si li mu nekkee fii di dund ak gars yi fii nii Maman Africa salaamaaleykum. maa ngi nuyu mbokk yi di nuyu Sénégal yëpp. yaa barke Muhammad maa ngi leen bisimilah di jeexee alhamdulilah rabbil alamin te li may wax lii yëpp. yàlla moo tax ma koy wax. waaw man fukki at maa ngi fii si Maroc. di dalal ay nit. boobu nag ay commerce ñoo doon dal fii. kon corona bi bu mu ñëwee ba léegi. commerce yëpp dañoo ñibbi léegi calendrier rek ñooy dal fii. waaw bu ñuy dal fii tamit ñoom it dañuy dund bu métti. parce que dañu leen di lekk. police Maroc da leen di lekk. borom oto yi dañu leen di lekk. lépp lu nekk si Maroc. day bëgg nekk si calendrier. waaw léegi nag damaa bëgg gouvernement bi. jóg si affaire bi parce que xale yi sonn nañu trop. si Maroc fii. sonn nañu si Maroc trop. léegi lay yun moom mayetuñu leen jàmm. parce que foofu dëkku Sahara bi la. dañ si boole affaire racisme. parce que nit bu dem ba jël këram. jàppuloo ko géej. ngay dajji këram di ko fekk fu mu tëdd. ak lekkam ak naanam. nga koy dajji moom loolu moom dafa ëpp na trop. loolu nag dañu bëgg autorité. muy Cameroun. muy Côte d'Ivoire. muy Mali. muy Sénégal. muy Mauritanie. muy Niger. dañu xam ne seen nit ñi fii si Maroc. dañoo sonn. parce que xam nga lu ñu ne sonn nit ka boo koy jàpp nga fekk ko si restaurant. mu bàyyi lu mu doon lekk nga ramasse ko yóbbu. te yow heure boo ko ramassé yóbbu. dangay ñëw nga ne chauffeur bi man de indi naa ay nit kon sama santage def si nekk policier bi moo koy def. xam nga loolu nag dafa metti léegi dañoo bëgg nguuru tout Sénégal rek de. parce que fii képp nationalité day dal fii. ñëpp a sonn. ñii dañuy lakk ñii dañuy damm ñëw fii. ñii dañuy def lu ne duñu am ku leen dimbali. man nag damaa néew doole. parce que si liggéey bi. si laay dimbali ay nit. si liggéey bi si laay tedde. parce que aw ma dara. damaa njaboot. sama njaboot bi laa yaakaar. sama njaboot bi magagul noonu. léegi damaa bëgg. autorité yi ñu dimbali xale yi. parce que sonn nañu trop. nañ leen may jàmm si biir Maroc ba mu nekk lay yun na lay yun moom dañu leen sonnal ak tantan dañu leen sonnal police yi léegi commerce la ñuy def si ñoom léegi damaa bëgg pour ñu dimbali leen te yàlla tax dégg te man it damaa bëgg ñu jox ma benn moyen bu nga xam ne nit bu feebaree fii ñu dimbali ko nit bu ñëwee fii amul dara pour ñu dimbali ko kon di nekk dañ koy nit dañuy ñëw rek sànni ko comme liggéey bi des na si yow sa liggéey bi des na si yow nga jot bi nga fu mu war a yegg fépp ñuy sant bu baax a baax ñu gërëm kër gi nag R+2 la Maman Africa moo ko jël luy ko ci par mois la koy fay
ak dund beeg yooyu gis na waañ baa ngi noonu day togg du maanaam moom du noppalu sax du noppalu guddeeg bëccëg mi ngi si liggéey bi mi ngi si waañ bi di dimbale doomu aadama yi waaye si ndimbal boobu nag dafay xaw a néew doole bu sañoon wax ko ñu ngi jaay fi palaatu ceeb 50 lañ koy jaay fi man maa ngi koy jaayee 20 dirham avant balaa yokk marchandise bi ñëw 15 laa doon jaay kon léegi maa ngi jaayee 20 dirham kër gi nag mënu yokkoon nañ ma ko kon mënu ma ko yokk parce que bu ma ko yokkee nit ñi dañuy sonn dañuy gën a sonn wax dëgg yàlla dañuy wax ba avant dañ ma loué woon 4000 dirham léegi ñu ngi may loué 4400 dirham yokk nañ si 400 dirham waaw bëgg naa nag ñu dimbali ma te yàlla tax damaa ñëw doole dégg nga te ñu dimbali xale góor yi nañu leen dimbali waaw loolu laa bëgg kon grand part bu ko defee ñu tëj rek kàddu yi am na solo ñoo ko déggandoo bu ko defee nga jàllale ko rek yow moom kenn la wax su liggéey boo paree rek incha allah kon jërëjëf kàddu googu nag daan fi dellu si waat si yeneen i jamono si yeneen i anam jaajëf